jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 kon ñu tënk li nga xamante ni jot naa amali ci xibaar tàmbale ko ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni tàmbali na lii di grève de la faim fële nga xamante ni fa la nekk ca kaso ba moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nekk chroniqueur bu siiw nekk fële ca Walfadjri TV ñuy xam ne daal moom mi jël na ab dogal dal di dakkal li nga xamante ni moom moo di ab lekk bu sukkandikoo ci Les Échos ñuy xam ne ni moom Cheikh Bara Ndiaye li nga xamante ni moo waral mu jël dogalu li nga xamante ni mooy grève de la faim mooy naqarlu bu baax a baax ni nga xamante ni nii la ko way takk der yi fekk këram dal di ko fay toroxale moom Cheikh Bara Ndiaye loolee waral mu jël dogal ngir dakkal lépp loo xamante ni moo di ab lekkam akum naanam maanaam jël dogal ngir xiifal moom ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ni ki démb nag lañ ko defeere woon ngir mu war a gisee ak ki nga xamante ni moom moo di procureur waaye nag loolee mujjul jàpp ni ba waral mu mujjee am li nga xamante ni moom moo di retour de parquet kon daal moom Cheikh Bara Ndiaye dellu na fa nga xamante ni moo di commissariat central bu Dakar ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ko samedi bi ñu génn di yemoo ak ñetti fan ci weeru juin bi nga xamante ni ci la nekk ginnaaw ab émission boo xamante ni defoon na ko ci binu condamné ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ñu fekk ko moom Cheikh Bara Ndiaye ca këram ci Rufisque dal di koy jàpp ñu jàll ci lu ñeel ñi nga xamante ni faatu nañ ci manifestation yi nga xamante ni moo amoon ci atum 2023 bi ñu nekk ci weeru juin bi ginnaaw bi nga xamante ni condamné nañ kii di Ousmane Sonko di leader bu Pastef li nga xamante mooy police nationale ak état bu Sénégal ginnaaw buñ xamlee ni kat fukki nit ak juróom benn maanaam 16 personnes ñoo ñàkk seen bakken ci manifestation yooyee loolee nag Amnesty International wuute na lool ak li nga xamante ni ñoom lan wax ndax Amnesty International liñ déclaré ëpp na fuuf li nga xamante ni moom la lii di état bu Sénégal ak police nationale wax buñ sukkandikoo ci directrice régionale bu Amnesty International fii ci Afrique muy xamle daal di weddi bu baax li nga xamante ni moom la état bu Sénégal dal di xamle buñ sukkandikoo ci femme bi nga xamante ni mooy wuyoo ci turu ay waru Samira Daoud joxe na benn ay chiffres yoo xamante ni yu wuute la ak yi nga xamante ni moom la état bu Sénégal wax ndax ñoom Amnesty International ñuy xamle ni daal 23 morts moo am ci manifestation yi nga xamante ni moo am ci entre 1er et 4 juin muy diggante benn fan jàpp ñeenti fan ci weeru juin bi ñu nekk ginnaaw bin condamné kii di Ousmane Sonko ñaari at boog yoo xamante ni moom la war a tëdd mu police nationale dal di ànd ak ki nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome di xamle déclaré ni fukki nit ak juróom benn ñoom ñoo ñàkk seen bakken dal di wax itam ay blessé yu bari ñetti téeméer ak juróom maam 357 blessé ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañ waaye lu ëpp juróomi téeméer nit ñoo xamante ni dañ leen a jàpp Amnesty International dal di génne benn document maanaam seen wax joojee ñu wax ñu ngi ko leeral ci benn document ñoom Amnesty International di xam le ni daal 23 personnes ñoo ñàkk seen bakken ci juróomi fan yooyu nga xamante ni Sénégal dafa nekkoon ci guuta ñaar fukki nit ak ñett ñoo ñàkk seen bakken buñ sukkandikoo ci Amnesty International yemul ci wax rek ñaar fukk ak ñett waaye daal xam le na ni li ëpp ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakken ci ñaar fukk ak ñett ñoo ñee maanaam bal lañ leen dóor ñu dal di faatu ñoom nag ñu ngi ko jaarale ci benn vidéo boo xamante ni dañ ko publier jaarale ko ci seen plateforme bi nga xamante ni ñoom Amnesty International ñoo ko moom di yëngu ci xeex lépp loo xamante ni day aju ci wàllum droit de l'homme buñ sukkandikoo ci Seneweb ba tey ñuy xam leen ni directrice nationale Amnesty International daal mu ngi naqarlu bu baax a baax li nga xamante ni moom lañ gis fii ci réewum Sénégal maanaam muy civil yi nga xamante ni dañ leen a gis ñu yor ay arme ànd ak li nga xamante ni moo di FDS yi maanaam force de défense et de sécurité yi ñoom Amnesty International daal ñuy xam leen ni loolee mbir la moo xamante ni lu dara jaaduwul la ba tey buñ sukkandikoo ci directrice régionale bi daal muy sàkku ñu leeral maanaam ñooñu nga xamante ni ñooy nervi yi kan moo leen jox li nga xamante ni mooy armes yi loolee bëgg nañ état du Sénégal dal di ci wax waaye ba tam yemun foofu ñuy xamle boobu tam ni gis nañ li nga xamante ni sun force de défense et de sécurité yi doon nañ ko def li ñuy wax bouclier humain maanaam jël ay nit di leen protéger woo maanaam
jël ay nit di leen teg ci seen kanam ngir xeer yi nga xamante ni ñoo ngi leen ko doon sànni ñoom ñi way takk der yi ñu ko doon défendre seen bopp bu ñu ko directrice bu mu ni loolu itam nekk na mbir yoo xamante ni droit de l'homme mayew ko ñuy sàkku ci li nga xamante ni mooy kilifa yu Sénégal ñu fexe ba leeral li nga xamante ni xew na lépp comme li nga xamante ni lañ ko ware waaye itam justice fexe ba mu sax fii ci réewum Sénégal. baare bi nga xamante ni ñu ngi koo baare fii di kër Ousmane Sonko ba tey nekkul loo xamante ni lu deñ la ginnaaw bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko ñii di way takk der yi jëlee nañ ko ci caravane bi nga xamante ni moom la tudde woon caravane de la liberté moom Ousmane Sonko boobu ba léegi nag ñi nga xamante ni ñooy way takk der dañoo baare fi nga xamante ni moom moo di këram ba ay avocat am sax jot ci moom dugg fa nekk loo xamante ni lu leen jafeel la comme ni nga xamante ni démb ci suba gis nañ yenn këru taskatukaayu xibaar yi di xam le ni daal baare boobu nga xamante ni moom la way takk der yi baare kër kii di Ousmane Sonko daal dinañ koy dindi bokk na ci këru taskatukaayu xibaar yooyu ko publier woon le Témoin waaye daal dafa mel ni dañoo trompé wu ci information bi nga xamante ni moom lañ am ndax kat la ñu gisoon dañ koo gis jàpp ni dañ koo dindi nekk bokkul ak la am bu ñu ko les échos di xam leen daal bolokis bi ba tey nekkul loo xamante ni dañ na ñoom daal ñu nga xamle li nga xamante ni moom moo am li am daal mooy ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi dañuy faral di amal ay rotation yoo xamante ni dañ koy amal ci guddi bi wala suba teel bi maanaam am ñuy dem am ñuy ñëw di remplaçante ñoom way takk der ngir gën a renforcer li nga xamante ni mooy sécurité bi am foofee ca kër Ousmane Sonko fële ca cité kër góor gi comme ni nga xamante ni leen ko bloqué ba kenn du fa mën a yegg bu ñu ko ndiko les échos ñuy xam leen daal li nga xamante ni ki nga xamante ni moo leen jox xibaar bu ni mer kuy liggéey ku nekk ci wàllu yoon la muy xam leen daal dindi bi nga xamante ni dañ koo xamle woon ni dindi nan baare bi nga xamante ni dañ koo baare kër Ousmane Sonko nekkul lu am waaye itam dañuy def rotation maanaam ñee di dem ñëla ñëw remplacer leen kon ba jamono ji ñuy wax ak yéen mboolem yoon yi nga xamante ni dafa jëm fële ca kër Ousmane Sonko si de kër góor gi dañ koo baare maanaam yegg fa nekk loo xamante ni lu yomb lay doon. Maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat Ousmane Sonko bind benn bataaxal ki nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur bu Sénégal ngir naqalu bu baax li nga xamante ni moom la jàpp ni dañ koy def ci seen ki nga xamante ni moo di seen candidat di Ousmane Sonko wala seen client bii di Ousmane Sonko tam nekk loo xamante ni lu jaarul yoon la kon avocat yi Ousmane Sonko dañun benn yoon di naqaru bu baax a baax bolokis bi nga xamante ni moom moo am fii ci kër Ousmane Sonko maanaam ngir force de défense et de sécurité yi nga xamante ni daal ñoom ñoo bloqué kër bi kenn mënu faa dugg kenn mënu faa génn moom Maître Ciré Clédor Ly nag muy xam le ni ay yoon muy dem ca kër Ousmane Sonko clientam bi muy loolee nekk loo xamante ni lu jafe la lu mënti nekk rawatina ginnaaw bi nga xamante ni condamné nañ ko ci lu ñeel dossier Sweet Beauté muy ñaari at yoo xamante ni daf ko war a tëdd moom Maître Ciré Clédor Ly bind na Antoine Félix Diome mi nga xamante ni moom lañ dénk kaaraange biir réew bi ngir xamal ko bu baax a baax mu bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy violation bi nga xamante ni ñu ngi koy def ki nga xamante ni moom moo di client bi ngir xañ ko li nga xamante ni moom moo di ay droit am mu jàpp ni li ñu koy def daal jaaduwul te itam ñàkk war mu dëgg la waaye itam xañ li nga xamante ni mooy droit fondamental ci koo xamante ni ab avocat la bu nekk ci ab liggéeyam te mënta fexe ba amal liggéeyam mu koy fàttali daal Sénégal dafa am ay mbir yoo xamante ni ay droit yoo xamante ni daf koo signé ci convention internationale mu joxe ci yu bëree bëri di xam li ni kii di Antoine Diome war na cee bàyyi xel bu baax a baax ba xam ne lii mu nekk jaaduwul moom Maître Ciré Clédor Ly muy xam leen daal depuis ñetti fan a ngi nii wala boog ñetti fan yoo xamante ni juróom-ñeenti yoon dem na ko fële ca kër Ousmane Sonko maanaam lu matul ñetti fan dem na juróom-ñeenti yoon fële ca kër Ousmane Sonko mënta fexe ba yegg fa saa bu demee rek dañ koy xañ ngir mu yegg fa mu ni bokk na ci li ko waral muy communiqué boo xamante ni daal ñoom ñi génn nañ ko di ministre de l'intérieur maanaam wattandiku lépp loo xamante ni luy salfaañe la ak yelleefu réewum Sénégal muy xam leen daal loolee dafa nekk mbir moo xamante ni lépp loo xamante ni day salfaañe ak yelleefu Sénégal dañoo war a taxaw ngir défendre ko mu ni loolee nag warta yegg ci di xañ ñi nga xamante ni ñoo di ay avocat seen droit muy liggéey mu ni waruñu leen a xañ ñuy gis ki nga xamante ni moom moo di seen client moom ki nga xamante ni moo di Maître Ciré Clédor Ly muy woo ki nga xamante ni mooy Antoine Diome ministre de l'intérieur ñu dakkal lu ni mel moom mi di avocat yi Ousmane Sonko maanaam di xamle ni blocus bi
bu ñu ko sindikoo ci maître Ciré Clédor Ly mu ni avocat yi Ousmane Sonko dañ fay dem ñu leen di gaze di leen xañ ñu àgg si seen li nga xamante ni moom moo di seen client bi di ko xañ li nga xamante ni moom moo di droit am boo xamante ni moom kii di maître Ciré Clédor Ly muy xam ne ni boo demee ci réew yi nga xamante ni dafa gën a dellu ginnaaw ci wàllum démocratie sax façon yi nga xamante ni moom la ñuy def avocat yi duñ leen ko def ngir xañ leen seen liggéey xañ leen ñu gis seen client ba di leen gaze mu jàpp ni jaaduwul moom maître Ciré Clédor Ly muy xam ne daal ci ñetti fan dem na ci Ousmane Sonko juróom ñeenti yoon saa bu demee ñu tere ko te daf ko soxla ginnaaw bi ñu ko condamné